أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokk julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di leen wax na yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab. canal bi nag dañ ciy faral di fi joxe ay leçon li jëm si nahwu ak i'rab. bu fekkente ne la yow loolu yittal na la ñu ngi lay ñaan nga dooleel seen bi noo koy doolelee mooy nga abonné wu nga activer cloche notification yi nga partager vidéo yi ak say xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir seen bi incha allahu rabbi nga mun see jot. tey nag suñu leçon tey mooy al jarrul ism mooy ismu lan moo koy jar. ismu bu jar moom la ñuy jàng tey mais nag moom ismu waxuñu ismu nan lañ koy xamee dañoo wax rek ismu bu jar rek la ñu wax mais waxuñu ismu nan nga koy xamee. koo xamante ne c'est la première fois moom xamul lan mooy ismu lan mooy mandarga lii ismu la moom jàngalewul fii loolu daa wax rek ismu jarul ismu la wax ismu bu jar mais normalement dafa waroon a xamale yan mooy mandarga yu ñuy xamee ne lii ismu la yan mandarga la ñuy xamee ne lii ismu la balaa moo jar. moo tax am na benn téere bu ñuy wax al Ajurumi mu ne wal ismu yurafu bil xafdi wa duxul alif wal laam. ñett yi wal ismu yurafu bil xafd wa tanwin wa duxul alif wal laam. ismu mandargam ñett yi la. ismu yurafu bil xafdi neen ko xamee al xafd. xafd nag mooy bu si benn si xuruful xafd yi bu si duggee. benn si xuruful xafd yi mooy min wa ilaa wa an wa ala wa fii moom fii lii rek la indi moom yi kese la indi wa fii wala ñetti moom yi la indi mais ëpp na fii. al Ajurumi bi ngeen ko xoolee moom dina ne wal ismu yurafu bil xafdi wa tanwin wa duxul alif wal laam. mu ne la nag wa xuruful xafdi wa hiya min wa ila wa an wa ala wa fii wa rubba wal baau wal laamu wal kaaf. yii mooy xuruful xafd yii fu mu dugg xamal ne loolu ismu la. moo tax mu am solo moom nag lu mu indi fii xuruful xafd yu mu indi fii bariwul mais bële moo si gën a yaatu mooy al Ajurumi. al Ajurumi nee na wal ismu yurafu bil xafdi wa tanwin wa duxul alif wal laam. léegi nag mu lay wax lan mooy xuruful xafd mu ne wal xuruful xafd wa hiya min bu si duggee xamal ne ismu la. wa ilaa fu mu dugg xamal ne ilaa si ismu lay dugg xamal ne loolu ismu la. min fu mu dugg xamal ne min si ismu lay dugg ilaa si ismu lay dugg. min wa ilaa wa an si ismu lay dugg. an tamit si ismu lay dugg gis nga ani hisaani an si ismu lay dugg. ala si ismu lay dugg. fii si ismu lay dugg. min wa ilaa wa an wa ala wa fii wa rubba tamit rubba si ismu lay dugg. min wa ilaa wa an wa ala wa fii wa rubba wal baau mooy baa comme baa bi gis nga bil suyuufi bis sikiini wa rubba wal baau wal kaaf ak kaaf tashbih li mel ni zaydun kal malik wal laam ak laam bi mu indi na ko. yooyu yëpp bu ngeen xoolee al Ajurumi moom indi na ko mais fii dana rek jarul ismi. léegi mu ne la ismu dinañ ko xamee alif ak laam bu si duggee tamit dañ koy xam. gis nga fii alif ak laam dugg na si asamaau kon asamaau ismu la. gis nga al baxru bi ismu la kon alif ak laam dugg na si. mu ne beneen ismu dinañ ko xamee ak tanwin mooy samaun bu fekkente ne dindi na alif ak laam bi mu ne samaun wala mu dindi alif ak laam bi mu ne baxrun. gis nga baxrun wala mu dindi fi alif ak laam bi mu ne maydaanun alxaqlun bu dindee alif ak laam bi kon danaan samaun baxrun maydaanun xaqlun kon ismu la. kon tanwin fu mu dugg xamal ne ismu la. tanwin fu mu dugg xamal ne ismu la. ngeen bàyyi si xel kon ismu yi lañ koy xamee. ismu yurafu bil xafd benn si xuruful xafd yi bu si duggee min wa ilaa wa ala
ba ila axirihi benn bu si duggee xamal ne ismu la yurafu bil xafdi ismu tamit yurafu bit tanwin tanwin fu mu dugg xamal ne loolu ismu la lu mel ni sayaaratun rajulun baqaratun tun yooyu xamal ne ismu la waaye ismu yurafu bil xafdi wa tanwin wa duxul alif wal laam ak alif ak laam fu mu dugg xamal ne loolu ismu la jeex na ismu nii dañ koy xamee léegi mu ina la fii al amsilatun ñu ñëw si misaal yi mu ne la nazala al mataru min as-samaa'i nazala al mataru min as-samaa'i gis nga nazala wàcc na al mataru taw bi min as-samaa'i si asamaan si léegi boo ko iraab na nga naan nazala fi'lul maadi mabni ala al fati al mataru faa'il marfuun moom moo wàcc al mataru kon moom mooy faa'il marfuun min as-samaa'i min xarfu jarrin ngay wax min xarfu jarrin as-samaa'i jaar majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxiri lii mooy iraabu jumla bi mais min nag buñ la laajee min lan maanaa bi lan la danga naan min maaniha al ibtidaau min moom al ibtidaau la commencement moom lañ koy utiliser min maaniha al ibtidaau min maaniha al ibtidaau maanaa min al ibtidaau la commencement la boo ko bamtuwaat iraab bi lii la nazala fi'lul maadi mabni ala al fati nazala fi'lul maadi mabni ala al fati al mataru nga naan faa'il marfuun al mataru faa'il marfuun min as-samaa'i min xarfu jarrin ngay wax min xarfu jarrin ngay wax as-samaa'i nga wax jaara majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi mooy min as-samaa'i kon lii mooy jarrul ismi lan moo ko jar mooy min bi moo tax mu ne min as-samaa'i voilà min bi bu si duggee danaan min as-samaa'i noonu nga xamee ko lool ñaareel bi mu ne yaati as-samaku min al-bahri yaati as-samaku min al-bahri léegi boo ko iraab da nga naan yaati fil mudaari waxul gisoo fi dammate te nee nañ fil mudaari marfuun da nga naan yaati fil mudaari marfuun waaye wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal yaay maanaa min zuhuriha as-siqalu parce que yaati nga mun a wax loolu moo oyof si làmmeñ parce que boo waxee normalement yaati yu la waroon a nekk yaati yu mu nekk fil mudaari marfuun wala ma rafi dammatun zaahiratun fi aaxiri mais yaati moom moo gën a oyof si làmmeñ ak nga wax yaati yu day diis kon moo tax damm bi ñu daal di koy taqdir si yaay nga ne yaati moom moo gën a oyof si làmmeñ ak wax yaati yu moo tax boo ko iraab da nga naan yaati fi'lul mudaari marfuun waaye wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun ngay wax dammatun muqaddaratun alal yaay waaw maanaa min zuhuriha as-siqalu lu tax damm bu feeñul parce que as-siqalu day diis si làmmeñ yaati fi'lul mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun ala aaxirihi maanaa min zuhuriha as-siqalu loolu day diis si làmmiñ moo tax mu ne yaati yu loolu boo ne yaati yu loolu day diis si làmmiñ kon moo tax nga ne yaati ñu ne yaati moo gën a oyof kon boo ko iraab yaati fi'lul mudaari marfuun ngay wax wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal yaay maanaa min zuhuriha as-siqalu lu tax damm bu feeñul parce que day fay diis moo tax léegi boo paree nga ne as-samaku faa'il marfuun ngay wax as-samaku faa'il marfuun min al-bahri min xarfu jarrin ngay wax min xarfu jarrin al-bahri nekk jaara majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxiri kasra baa ngi nii moo tax nga naan kasratun zaahiratun fi aaxirihi lii mooy iraab min fii kon min bu ñu seetloo fii min mu ngi nii min xarf xuruful jarri la bokk moo tax mu jar samaa'i ak
bahri kon boo seetloo as-samaa'i bi ak bahri bi ay ismu lañ lu tax buñ la waxee lu tax nga ne ismu la nga ne min moo si dugg min fu mu dugg ismu lay dugg min si ismu lay dugg kon as-samaa'i al bahri ay ismu lañ ngeen bàyyi si xel fii mu ne saa jaysu ila al maydaan saa jaysu ila al maydaan saa jaysu ila al maydaan léegi boo ko iraab saa moom tamit iraabam bokkut ak xam nga boo nee daraba wala zahaba foofu da nga naan fi'lul maadi mabni alal fati foofu feeñ na mais fii da nga naan saa fi'lul maadi mabni alal fati waaye mabni alal fati mabni alal fati fatu muqaddaratun alal alif wala fatu muqaddaratun alal alif mana min zuhuriha at-ta'azzur ngay wax mana min zuhuriha at-ta'azzur saa fi'lul maadi mabni alal fati مبني على الفتح مقدرة على الألف منع من زورها التعذر سعى فعل الماضي مبني على الفتح مقدرة على الألف منع من زورها التعذر parce que normalement lii nga waroon a wax saaya gis nga yaa bi masu ko danga ka waroon wax saaya moom tamit day diis parce que loolu day diis tamit saaya loolu day metti lool nga ne saa rek moo gën nga ne saa al jaysul ilal maydaan ak nga wax saa ya al jaysu ilal maydaan loolu day diis si làmmeñ moo tax mu ne saa kon boo ko iraab da nga naan saa fi'lul maadi mabni alal fati fi'lul maadi mabni alal fati waaye muqaddaratun alal alif maanaam min zuhuriha at-ta'azzur ngay wax léegi al jays mooy nekk fa'il marfuun al jaysu fa'il marfuun إلى الميدان إلى حرف جر ngay إلى حرف جر الميدان جار مجرور الميدان جار مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره إلى الميدان موتخ وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره كسرة بي dafa feeñ si nuun bi mooy إلى الميدان nga bàyyi si xel bu baax kon fii boo seetloo الميدان bi ismu la bu ñu la waxee lu tax mu nekk ismu da nga naan xarfu jarrin moo si dugg mooy ilaa bi dugg na si ak alif ak laam yépp dugg na si kon almaydaan ismu la waaw loolu ñaari mandarga moo si dugg mooy ilaa ak alif ak laam yooyu yépp mandarga yu ñu xamee ismu la nga bàyyi si xel fii mu ne saaratil maasiyatu ilal xaqli léegi boo ko iraab da nga naan saara fi'lul maadi ngay wax والتاء تاء تانيث وحركت بالكسر لالتقاء الساكنين لالتقاء الساكنين ngay wax parce que normalement lii la war a nekk saarat xam nga saarat la war a nekk mais dangay wax saaratil maasiyatu ilal xaqli parce que munoo wax saarat al maasiyatu loolu tamit day diis ñaari sukun duñu tase si arab ñaari sukun duñu tase mukk waaw parce que munoo wax saarat ba pare na almasiyatu loolu day diis ñaari sukun buñ tasee kon dañuy effacer benn sukun bi bii lañ effacer ñu def ko kasra mu nekk saaratil masiyatu si lay gën a oyof si làmmeñ boo ne saaratil masiyatu moom moo gën a oyof ak nga wax saarat almasiyatu loolu day metti saarat almasiyatu loolu day metti moo tax sukun bi bu nekkoon si taa bi ñu def ko kasra fii si suufu taa bi ñu ne ko nga wax saaratil masiyatu ilal xaqli kon boo ko iraab da nga naan saara fi'lul maadi iraab bi nag da ngeen koy bind su ngeen koy gën a gaaw a mokkal saara da nga naan fi'lul maadi mabni alal fati saara fi'lul maadi mabni alal fati léegi watta taa'u ta'anis boo nee taa'u ta'anis ba pare da nga naan wa hurrikat bil kasri def nañ ko kasra liltiqaa'i saakinayn parce que ñaari sukun ñoo fi tase mooy saarat ak al bi gis nga al bi kii sukun a ngi nii bii tamit taa bi sukun la moo tax sukun bu nekkoon si taa bi ñu def ko kasra nga ne saaratil maasiyatu kon wa hurrikat bil kasra liltiqaa'i saakinayn saara fi'lul maadi mabni alal fati saara fi'lul maadi mabni alal fati wa taa'u ta'anis wa hurrika lil kasri
wa hurrikat bil kasri liltiqaa'i saakinayni léegi almaasiyatu mooy nekk faa'il bi bépp fi'lu maadi fekkente ne faa'il bi mu annas la loolu day am sukun moo tax mu ne almaasiyatu faa'il bi mu annas la moo tax taawu taanis bi am moo tax mu ne almaasiyatu mooy nekk faa'il marfuun almaasiyatu mooy faa'il marfuun ila alxaqli ila xarfu jarrin alxaqli jaara majruurun ila xarfu jarrin alxaqli jaara majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi ngay wax kon alxaqli bi ak il maydaan ay ismu lañ buñ la waxee lan moo tax lan mooy seen màndarga lu tax nga wax ismu lañ nga ne bu si njëkk am na ñaari màndarga bu si njëkk mooy xarful jar dugg na si mooy ilaa dugg na fi mu ne ilal maydaani bi tamit ilal xaqli ilaa dugg na si ñaareelu màndarga mooy alif ak laam bu si ñaar yëpp am na alif ak laam mooy ilal alif ak laam dugg na si kon ismu la kon yooyu ismu la si màndarga ismu la bokk ngeen bàyyi si xel ñu jël ñetteel bi mu ne fi yanzilul jundiyu anil hisaan yanzilul jundiyu anil hisaan yanzilul jundiyu anil hisaan léegi boo ko i'raab danga naan yanzilu danga koy bind danga naan yanzilu fi'lul mudaari marfuun waaye wa alaamati raf'ihi gis nga dammatun zahiratun fi aaxiri gis nga yanzilu damm bi feeñ na fi te mu damm bi feeñ na fi si laam bi yanzilu nga wax bokkut ak yaati gis nga fi damm gisoo ko fi fii yanzilu la wax parce que fii yaati fil mudaari marfuun waaye wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal yaay ngay wax maanaam min zuhri asiqalu parce que munoo wax yaati yu loolu day diis fii nag amul dara du fi diis moo tax mu ne yanzilu bi fi'lul saxiix la fi'lul saxiix saxiixul aaxirihi bi mu'talul aaxirihi waaw yooyu dinañ si ñëw si juz'u saani bi incha allah mu ne yanzilu fi'lul mudaari marfuun ngay wax wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi aljundiyu mooy nekk faa'il marfuun aljundiyu faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi anil hisaani léegi an xarfu jarrin nga wax an xarfu jarrin alhisaani jaara majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi ngay wax nga bàyyi si xel an xarfu jarrin alhisaani jaara majruur wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi alhisaani kasra baa ngi foofu di la xulli ay bët waaw fii tamit mu ne la yazhabu alxawfu an tifli yazhabu alxawfu anil tifli yazhabu alxawfu anil tifli léegi boo ko iraab benn la danga naan yazhabu fi'lul mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi damm baa ngi nii di la xulli ay bët mu ngi nii dammatun zaahiratun fi aaxirihi mooy yazhabu bu la wax kon dammatun zaahiratun fi aaxirihi ngay wax alxawfu mooy nekk faa'il marfuun alxawfu faa'il marfuun ngay wax anil tifli an xarfu jarrin ngay wax an xarfu jarrin ngay bind an xarfu jarrin al tifli jaara majruur ngay wax al tifli jaara majruur wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi kon booy seetlu fii alhisaan ak il tiflu yooyu ay ismu lañ buñ la waxee lu tax mu nekk ismu lan mooy màndargam nga ne am na ñaari màndarga bu si njëkk mooy an bi dugg na si an min xurufil xafdi la bokk an bi dugg na si mu ne anil hisaani kon hisaani bi ismu la parce que an si ismu lay dugg ñaareel bi mooy anil tifli an bi dugg na si tifli bi kon tifli bi ab ismu la parce que an si ismu lay dugg kon dugg na fi kon tifli bi ismu la ñaareelu mandarga bi mooy wa duxul alif wal laam alif ak laam dugg na si mooy alhisaani al tifli kon hisaanu bi ak tiflu bi ismu lañ ngeen bàyyi si xel kon xam naa tey fii la ñu yemalee suñu leçon bi balaa moo gën a gudd bu ñëwee incha allah suñu beneen leçon bi ñu continuer yi si des waaw ngeen bàyyi si xel waaw mais nag seen maanaa min maanaa moom ibtidaa la ilaa maanaa al intihaani
an maaniha al mujawaza ngeen bind ko ngeen bàyyi si xel parce que am na ñoo xamante ne boo leen laajee lan mooy maana an wala ila wala min wala rubba wala ka anna yooyu duñ ko xam mais boo ngeen bind lii da ngeen bu ngeen ko bindee si ngeen koy gën a mën a comprendre min maaniha maanaam bu ñu la waxee lan mooy maanaa min da nga naan al ibtidaai min al ibtidaai ila al intihaa an al mujawaza ngeen bàyyi si xel kon xam naa fii la ñu yemale tey suñu leçon bi haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa ila liqa